xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Yacine Fall di ministre de la justice yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégal yi que ne kii di Farba Ngom daal di nañuy amal ay enquête jëmale ko ci nu mu nekkee woon ca kaso ba te ne luñ fa daal di fekk war naa sabab ñu xoolaat bu baax expertise médicale bi nga xam ne moom lañ amaloon daal di koy jëmale ci wér-gu-yaramam si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Yacine Fall ne le 28 décembre bi ñu daal di génn lañ daal di amal ay fuy maanaam ay seet jëmale ko ci chambre bi nga xam ne moom lañ denc kookee di Farba Ngom ci kaso bi nee nag ci fuy yooyu ñu doon amal dañoo daal di fekk kii di Farba Ngom mu daal di gànnaayoo ñaari téléphone te ne li ni mel dañ koy tere ci yoonu réewu Sénégal waaye tamit ne ñaari téléphone yooyee ginnaaw bañ ko nemmeekoo dañoo daal di gis que ne kii di Farba Ngom da doon amal ay communication moom ak ay nit yu nekk Mali ay nit yu nekk Maroc ay nit yu nekk Bangladesh ak nit ñu nekk Autriche waaye tamit ak ay nit yu nekk États-Unis waaye tamit kii di Yacine Fall yamul si li ni mel ne kii di Farba Ngom da doon jokkalanteeg ñu bëri ci réewu Sénégal te ne bokk na si ñooñee koo xam ne ci avocat mi la daal di bokk te ne kookee akub ancien ministre la waaye tamit kii di Yacine Fall daal di woyal ne kii di Farba Ngom da doon jokkook benn patron de presse ku jigéen koo xam ne ku ñu ràññee la lool ci milieu journalistique waaye tamit kii di Yacine Fall daal di woyal ne kii di Farba Ngom tamit da doon jokkonteel ak benn journaliste boo xam ne ku ñu ràññee la ci réewu Sénégal waaye tamit kii di Yacine Fall daal di woyal ne ci téléphone yooyee tamit daal dinañ ciy fekk ay transactions financières maanaam ay xaalis yuñ daal di déplacé daal di koy génnee ci réew mi donc ne kookee di Farba Ngom ginnaaw liñ ko doon toppee ci réewu Sénégal te muy blanchissement de capitaux détournement de deniers publics ak association de malfaiteurs ne tamit dinañ daal di ibbi ay enquête daal di koy jëmale si luñ fekkoon ci téléphone am bi ba ñu daal di jël yeneen xeetu charge daal di koy teg ci ndoddam waaye tamit ne dinañ daal di xoolaat beneen expertise médicale jëmale ko ci jëmam ndax ne nit koo xam ne wér-gu-yaramam may na ko mu daal di amal li ni mel du kookee lañ war a daal di amal akub expertise médicale di wax que ne moom warata daal di des ci kaso ba ndax wér-gu-yaramam may ko li ni mel donc kii di Yacine Fall ne état bu bees bi dinañ amalaat beneen expertise médicale daal di koy jëmale ci wér-gu-yaramu kii di Farba Ngom ñu xool ndax kookee luñ njëkkoon a daal di fësal ci première expertise ak contre expertise médicale bi ñu waxoon ci moom ndax lu am la waaw wala déet. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.